salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu ñëpp nag di jaajëfal ñëpp di jiital suñ nuyoo xalifa général ku lu murit Cheikh Mountakha Mbacké di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér tey nag seen émission bu mag bi ku ne xam na ni saa su ne ci lu leen di bëgg rek la ñuy dox di ziar bu baax mbokki DSTV yëpp ñiy bàyyi xel DSTV yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu borom kër gi tamit Dieng Saala di ziar personnel DSTV yëpp tey nag ku ne xam na ni dañoo dalal ndaanaan dañoo dalal koo xam ne kenn du ko laajte fii ci Sénégal macha allah muy Serigne Cheikh Mbaye Serigne Cheikh Mbaye yaakaar naa bu ma ko tuddee macha allah xel yi yëpp dina am fu mu dem tey daal moom lañ dalal fii ci sunu émission bu mag bi DSTV macha allah sëñ Cheikh ma bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. soxna Maguette ñu ngi lay fay bu baax a baax. di jaare mboolem personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci site bii nga xam ni mooy 2STV di leen jaare bu baax di jaare sëñ Jaxat mi nga xam ni ginnaaw yàlla bu ñu teewee fii sunu teewaay ci moom la ko yàlla jaarale di jaare mboolem ko fi liggéey rek di ñaan seen kii bi yàlla na ko yàlla yokk mu gën a yokk lool dem ba àddina sépp di ko seetaan di ko suivre ci barke Xaadim Rasul ñu ngi lay fay bu baax jërëjëf jërëjëf sëñ Cheikh ci nuyoo bu am solo boobu macha allah ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax sëñ Cheikh mu mel ni jàngkat macha allah ku tudd sëñ Cheikh xam ne sëñ Cheikh jàngkat bu mag la jàngkatu xasida sëñ Cheikh ndax mas nañoo xam ban année ban kii nga commencé jàng xasida. waaw loolu nag moom daanaka dañoo xàmmee rek gimmi daanaka di jàng xasaayit xàmmee yàlla dogal ñu bëgg xasaayit mu nekk ci sunu deret di ko def. yàgg koo suivre yàgg koo bëgg mu nekk ci sunu deret ñu bëgg ko di ko def ñun mënuñu laa wax ban année lañ ci dugg ñun dañoo xàmmee rek xam ne ay jànkatu xasaayit lan loolu la waaw. macha allah askan wi dégg ngeen ko sëñ Cheikh ni mu ko waxee nee na moom dañoo judd rek macha allah di jàng xasida mënta wax ban année la ci dugg ndax loolu xam naa bu ko waxee mooy teel na cee dugg lool macha allah sëñ Cheikh ndax mën nañoo xam. jàngam xasida mi da nga koo boole ak beneen métier wala yow da ngaa juddu rek nekk ci njàngum xasida mi boole woo ko ak beneen métier. ankay boole nañ ko métier yu bëree bëri sax kay. lépp looy may xaas daal ñoo ngi ci lu dul lu araam. ndax mën nañoo xam métier bi nga ko boole. bëri na business ñu ngi ci business ñu ngi jaay. ñu ngi dem ci àll bi fu nekk ñu ngi fay dem. di jaay di liggéey. boole ko njàng mi parce que liggéey moom. mooy ak jaamu yàlla ñoo ànd te it mën naa bokk ak mën naa ànd ak njàng mi ba yàlla dogal boo demee ba am benn niveau bi nag nga xam ni sa temps moyetu la ko bu la neexee mën nga defee leneen waaw macha allah sëñ Cheikh kàddu yi am na solo torop macha allah ñoo ngi lay ñaanal li nga ci soxla yaa ko xam yal na la ko yàlla sëñ Tuubaa defal macha allah sëñ Cheikh mu mel ni njàngam xasida mi ngay def ni jamono yi dangaa génne benn son bu neex boo xam ne mi ngi toj. waaw son bi sax nga woy ko yonent bi. waaw yonent bi laa ci way. dama ko def maa ngi ko defee mbuur laa ko defee sax mbuur. mbuur nga ko defee mbuur laa defee son bi. ci benn studio. mbuur ci fan nga ko defee. maa ngi ko defee ci côté jumaay Serigne Cheikh Saliou ci côté garage. foofu laa ko defee. ci benn studio bu nekk foofu. sunu benn wajur bu baax kon naan vie moo def son bi son bi sax dama ko doon testeloo njaxat mi rek comme que ñoo bokk liggéey bi ma envoyé ko waaye dara pareegu ci dama ko doon envoyé rek pour mu testé ko xool ko ba xam baax na wala baaxul loolu lañ ci jublu woon. macha allah soo bi niñ ko déggee am na solo sëñ Cheikh Mbaye xam naa moom bu génnee moom macha allah. nit ñi dinañ kontaan. askan wi dinañ kontaan ndax macha allah soppeem ñëpp nga sëñ Cheikh. ñu ngi lay jaajëfal ci loolu bu baax a baax a baax. sëñ Cheikh mu mel ni njàngum xasida mi nee nga boole nga ko ak métier yu bari. waaye tamit am na beneen métier buñ ci kii muy dafa mel ni da ngay yëngu ci wàllum ñaan. waaw xam nga jànkatu xasaay di moom yàlla dogal ñoom. lépp la ñuy def rawatina xasida yi lépp a ngi ci ay anwaar ak asraar yi mën naa booleeg ñaan ndax Sëñ Tuubaa da cee dëxañ lépp saa booy jàng xasaayit yaa ngi julli ci yonente bi yaa ngi tudd yàlla yaa ngi def lépp jàngkatu xasaayit rek a war a ñaan kenn warta ñaan ko dul jàngkatu xasaayit ndax xasida moom leer la te Sëñ Tuubaa mi ngi ko way yonente bi te saa bu nekkee ci sa dënn nga teg ko fi nga ko war a teg loo ci ñaan yàlla may la ko
moo tax jànkatu xasaayid yëpp daanaka dañuy ñaan lépp ci jànkat yi sax dañuy ñaan ñi nga yaakaar ne sax duñ ñaan dañuy ñaan waaw loolu nag mbirum sëñ Tuubaa la daal secret la boo xam ne moo nekk ci xasida yi. jërëjëf sëñ Cheikh ci tontu bu am solo boobu. sëñ Cheikh mu mel ni njàng mi moom boo ko bëggee boole ak ñaan gi. yow da ngay génn dem di ñaan wala da ngaa toog sa kër ñu lay fekk si. non man maa ngi féete Mbour. Mbour waaw maa ngi féete Mbour fan yu wax Sali Carrefour. foofu laa nekk. foofu laa féete. kon daal ñaan gi yow doo ko defee Touba. kay mën naa koo defee Touba mais damaa féete foofu léegi rek. waaye mën naa ko defee fépp Touba sax lay gën a baaxe ndax lu fi waaye di ñaane Touba gi la gënee. moo tax damaa nekk Mbour rek. waaye Touba ak Dakar ak Mbour ak fépp rek mën nañ ko fa defee. Touba nag la gën a sax a baaxee ndax Touba mooy dëkku ñaanukaay lu fi waaye ñaan yàlla defal la ko. est-ce que dëgg la jërëjëf sëñ Cheikh ci kàddu yu am solo yi macha allah mu mel ni ñaan gi moom nan lay demee ci lan nga ëpp looy ñaan wala yow moom. waaw xam nga nit ki moom dafa am loo xam ne nit ñi ñooy ñëw di la ci ñaan loo. te kenn ku nekk nag am na loo mën a loo maîtriser pour di ko ñaan. li nga xamul da ngay dem gëstuwaat ji ko ci kàggu yi. dem ñaanal ko ngi ñaanal ndax yàlla dafa dogal asraar dafa doy waar. te lu ñuy gëstu la te nit du ko xam mukk. fi mu toll nii mën nga cee nekk ba yaakaar ni plafonné na fekk yow tàmbalee goo. waaw mu mel ni sëñ Cheikh doguma la wàllum gëstu moom nga wax. ndax ñu baree bari bu ñuy ñaan dañuy dem gëstu ji ko génn ci réew yu sori yi gëstu ko. wala da nga koo gëstu wala ndoonante la. wala ñaan gi sëñ Cheikh nan la dikkee. jërut dem ci benn réew bu sori nag fii lañ koy gëstoo ndax dañoo am kilifa goo xam ne moom yaakaar naa asraar ñëpp xam nañ ko fii ci Touba ak Dakar ak li wër Sénégal ak bitim réew yëpp kooku moo mën a lasraar lool ñu yoroo ci peggam njàng mi sax ñun moom lañ daan àndal ci njàng mi ba yàlla dogal defatu ko ñu continuer di ko def yàlla dogal it muy ñaan di mën a asraar lool sax lool yàlla it dogal na mu toq ñi ci njàng mi toq ñi ci asraar ba lépp luñ ci xamul rek ci moom lañuy delluwaat moom muy Serigne Ousmane Mbaye xaadimul xaddim mi ngi dëkk fii Touba Njaareem fii la dëkkoon ci mbal bokk na ci jàngkat yi njëkk a siiw fii Touba. ñu ngi koy siyaare bu baax sëñ Ousmane Mbaye xaadimul xaddim ñu ngi koy siyaare bu baax di ko jox wàccuwaayam di siyaare noonu la ñuy jaare di siyaare waale njabootu ko sëñ Cheikh Diop Mbaye yëpp waaw sëñ Soye bu Mbaye sama xarit moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam sëñ Soye bu moom it kenn ci man macha allah alhamdulilah noonu la ñuy jaare ziar sëñ Mbacke Fall xasaayit fii ci talib be sëñ Malick Fall mi ngi fi sëñ Am Diop moom tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar waa Touba yi yëpp nag macha allah waaw maa ngi siyaare Alaaji Cheikh Diop Mbaye ndax bi may ñëw rek su ma jumut maa ngi digganteeg moom sànq nii dafa am sama benn rakk boo xam ne wëllëre boo xam ne daf ko war a jàngal fii samedi ñu ciy déggante léegi nii rek bi may agsi tamit bi may ñëw booba bi ma tollee fii laa coupé ak moom dooro woo njaxam ni maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal yàlla defal ko ndam Alaaji Son yu Mbaye nit ku baax di sunu kilifa di sunu xarit di nit ku baax Sëriñ Am Jóobit noonu di sunu xarit di sunu kilifa di sunu lépp moom daana jàng sax daanañ jàngandoo daanaa jàng di ko jox fii daayira tasawudu sixaar bi ñu bokkoon fii ci kër ñaan muy Sëriñ Am Jóob ba yàlla dogal mu doon lim doon tey sëñ Mbacke Fall moom it kenn la ci man di sama xarit maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam waaw jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye macha allah am na solo lool sëñ Cheikh Mbaye ndax mën nañoo xam Mbuur googu nga féete di ñaan gi moom ku la soxla daf lay woo téléphone ku la soxla woon fii tey mën na laa woo téléphone nga seetal ko ci wàllum seet mi laay waxee ku la woowoon tey dalay woo ku la soxla dalay woo nga seetal ko wala day ñëw foofu nga seetal ko wala seet gi moom nan lay demee lépp bu ñu waxtaanee boo ñëwee téléphone rek mën nañ ko def ci téléphone mën nañ ko def boo toogee lépp mi ngi dépendre ci ki nga xam ne moo koy deflu fi mu nekk sori na te jër mën naa bañ a ñëw wala buy ñëwee ay coono da koy dikkal ci loolu rek lay dépendre waaye bu fekkee yàlla dogal na mu jege ñu day ñëw ci ñun bu fekkee nag jegewuñu dañuy jéggante téléphone rek waxtaan ak moom bu ko defee defal ko li mu bëgg te dinañ ko mën a defal ci téléphone parce que léegi lu bëri yomb na te téléphone moo ko waral waaw léegi dara jafeetul ngir téléphone lépp looy def mën nga koo def ci téléphone dañuy yónnee fii ay bagages yoo xam ne da nga koy yónnee fii ba Italie wala Espagne te doo ci sonn te lépp li koy waral rek mooy
téléphone moo koy mottali. dëgg la sëñ Cheikh Mbaye tontu boobu am na solo. mu mel ni ñaankat yi léegi bari na ci ñoo xam ne dañ naan xaalis rek lañ gëm. ndax léeg-léeg nit ñëw ni la defal ma kii lii wala defal ma kee lee. ndax yow dinañ fa faral di def yooyu. waaw nit ñi moom dafa am ñoo xam ni foo amee ñu baax am na ñoo xam ne moom beneen wàll ba lay doon. dañuy jékki-jékki di def loo yoo xam ne da lay leer ni lii sax diina santu la ko. waaye yow ci boppam yaay nit koo xam ni da ngay fexe waxtaan ak moom ba indiwaat ko bu ko manee bu nangoo nga indiwaat ko ba mu. ndax yéen du ngeen def léeg-léeg bu ñu leen fayee xaalis bu bari lu ñu leen def loo ngeen ko ñaan déedéet ndax xam nga xaalis dëgg la wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi risquha yàlla mi nga xam ne mooy wërsëgal nit li suñu wërsëg dinañ ñu ko jox. léegi nag li nga xam ne moom la ñu war a jox jëruñ ñu ci ñaaw dinañ ci jot. waaw bu ñu defee lu baax dinañ ci jot bu ñu defee lu bon dinañ ci jot kon jëruñ ñuy def bakkaar ngir jot ci nañ tey rek te def ndànk dinañ ci jot. waaw li yàlla bind ci sunu jëmoom kenn mënta tee ñu jot ci. moo tax bu nit ndikkee di def lu mel noonu da ngay waxtaan ak moom rek indiwaat ko parce que nit ki léeg-léeg mu toll foo xam ne tolluwaaye moo koy waral mu def loolu. waaye boo ñëwee waxtaan ak koo xam ne dina la xelal waxtaan ak yow dalal la. bu boobaa mën nga ciy génn bu la yàlla dimbalee. am na ñoo xam nag boo leen ko waxee mën nañoo jug dem def lu ci ko feneen. waaye yow fexeel ba yow mi nga xam ne yow la koy def la doo ko def mukk. waaw doo def lu ñaaw. waaw. dëgg la sëñ Cheikh macha allah loolu am na solo. yaakaar naa bu ñëpp doon def noonu ñaankat yi bu ñëpp doon def noonu. kon yu bëree bëri du am ndaxte da ngay gis koo xam ne yaa ngi gis fi léeg-léeg nit gàddu sagaram ci mbedd mi. wala nit def naka sa dul noonu. wala yeneen ak yeneen yoo xam ne nit moo koy bañ rek teg ko. wax dëgg yàlla bu doon ñaankat yi ñëpp comme ni nga wax nii noonu lay demee. kon yaakaar naa du demee noonu kon ñaankat yëpp war nañoo seetaan émission bi te bàyyi ko xel bu baax a baax. ndax ñëpp nii lañu war a def. képp ku ñëw bëgg laa defloo naka su dul noonu nga waxtaan ak moom delloosi ko loolu da ciy baax sëñ Cheikh ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah kàddu yi am na solo émission bi am na solo trop macha allah jërëjëf kontaan nañ bu baax ñëpp di ziyaaraat ñëpp di la bàyyi nag sa kàddu yi mujj lan la xanaa di leen sant bu baax di leen ñaanalit yàlla yëkkati leen bu baax a baax a baax te yàlla defal leen ay ndam bu baax a baax a baax fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg benn télévision wala fu lu mel ni site wala lu mel noonu yàlla nañ fa dégg seen émission fi fu ko raw ci daraja yonente bi ñoom ñëpp nag yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar personnel bi nga xam ne ñoo ko jiite yëpp ak ñi nekk ci barab yi ñëpp di ñi caméraman yi ak mboolem réalisateurs yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax te di leen ñaanal bu baax a baax te xam nañ ni sonn ngeen ci liggéey bi bu baax ndax télé yombul waaw ni koy def dañuy sonn lool kon ñu mat a ñaanal leen yàlla yokku leen li ngeen ciy sàkku yàlla ngeen ci jot ci barke yonente bi ci barke Xaadim Rasul. waaw kon sëñ Cheikh xam naa da ngay joxe sa numéro téléphone ndax xam naa ni gars yaa ngi seetaan. macha allah nee naa la DSTV moom gars yi dañ koy bàyyi xel ndax nee naa leen lépp fii lay xewee macha allah information yu baax yi fii la. nga joxe say numéro rek yoo xam ne ku la bëgg a jot la ci sëñ Cheikh. waaw ku ñu bëgg a jot nag boo defee 77. 640 98 29. 77 640 98 29. 98 29 waaw wala nga def 76 332 45 35. loolu koo def di nga jot 76 332 45 35. waaw mi ngi noonu numéro yaa ngi noonu. kon sëñ Cheikh bala ñoo yëkkati jotaay bi rek nga mosal ñu tuuti ci woy wi nga woy yonent bi rek macha allah. déglul ma wax la fa leeruk Mustafa kasaloo ci asimin min bani adnaan yàllaaw garab yi dañ daan wax ak asim jannaaw ya di wax njaay àll yaak do janaan yàllaaw ba leer ga siiwe ba buuru fursu déngu ko bis a Kaysaraak Habasaak waaruma yàllaaw yónnee ko addiya ak leetar tanaan ko dono bëggoon nga dencaat ci sun askan wi yàllaaw mu taggu baayam keroog mu taggu baayam keroog abdil mana xiba woon mu dénk ko dénk bis bam faatu yàllaaw mag naan ko bul denc bintu addu willahi foo mën a jëm
dencal ma bintu Habibullah yàlla keroog laa sim na ñaan dem Makka mur taylal armal faaj umra ñaan fay soxna yàlla mu dem New York baay ba ak mbokkam ya dal di la baat tanaan ñi ñooy ahlu bayti rasulullah yàlla jërë ngeen jëf. macha allah am na solo. jërëjëf kontaan naa man xam naa ne tuuti kon sax ma jooy moom. ndeysaan jërëjëf xam nga ñu ngi jégalu nag bu baax a baax. te di leen sant bu baax di leen gërëm. di jël sunu nuyoo nag comme niñ ko waxoon bi ni tàmbali. di ko teg ci loxol sëriñ njaxat mi. mu jottali ñu ko mboolem ku nekk ci kër gi. ndax sunu teewaay fii ci moom la ko yàlla jaarale. te moom xam naa. yàlla xam na ni sànq nii rek laa koy yónnee son bi ni ko dama bëgg nga xoolal ma ko bu baax. far yàlla dogal mu ne ma dama laa soxla xamoon ni sax lii la may doyee. lii maa ngi ko fi door fooguma ko woon sax wóor na Sëñ Tuubaa kon nag maa ngi koy sant di ko gërëm di leen ñaanal yàlla defal leen ndam. waaw fépp fu ñuy dégg ñu mag ñi yàlla na leen dégg fu ko raw. ci daraja yonent bi barke Seexul Xaddim. waaw jërëjëf kon sëñ Cheikh ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax macha allah. jërëjëf soxna Maguette dañ fi wax lépp macha allah am na solo. jërëjëf di wax nit ñi ni leen numéro yaa ngi noonu rek képp ku ci soxla sëñ Cheikh rek mën nga ko jot ci numéro yooyu. baa nga contacter Njaxat tamit macha allah ñoo ngi koy ziar bu baax moom tamit Njaxat. di ku baax nit ku baax. di ziar Dieng Saala borom kër gi. Dieng Saala TV. Dieng Saala waaw ñu ngi koy ziar macha allah ñoo ngi koy ziar di ko ñaanal télé bi doon ay télé. allahumma amiin yàlla na ko yàlla def. ziar personnel DSTV yëpp ak ñiy bàyyi xel DSTV yëpp ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax macha allah di leen wax ni nii la rek képp ku bëgg ñu dalal la fii rek kër gaa ngi ni macha allah këru murid la waaw ñëpp kër gaa ngi ni ku bëgg ñu dalal la rek mën ngaa woote ci numéro yi macha allah fii moom këru murid la émission jàngkat yi moom dina xat xam naa ne dina xat gars yi dina ñëw bu baax a baax bu dee émission jàngkat yi moom émission jàngkat yi moom dina xat moom ndax kii ngeen ko seexal daanaka jàngur waaye daanaka mooy njàng mi rek muy sëñ Njaxat mi te am lante nag ñëpp kenn ku ne seq na ak yow teraanga kon nag bis bii moom leer ni moom dina xat moom émission jàngkat yi moom te it fépp fu ngeen bëgg télé bi àgg fi dina fàgg barki Seexul Xadim incha allah bi yal na leen ko yónent bi defal ci darajey Moustapha jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yow torop di jégalu bu baax dérangement bi jaajëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع